maa ngi nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne voilà tey dama bëgg a ñëw wax rek si lu gàtt si lu jëm si problème mu assemblée nationale bi si diggante Ismaïla Diallo jàppal Guy Marius Sagna voilà gis naa seetaan naa Abdoulaat Ndiaye bu Louga tamit mu def si benn intervention bu am solo te loolu nag la ñuy xaar si député yi mais pas piccoo mbaayoo xuloo jàppal bàyyi déedéet lii démocratie la ñu woote ak rupture te wane nañ ko Guy Marius Sagna ubbi na bunt bi nag. man dama jàpp ne affaire bi nekkul xas Guy Marius Sagna wala saago ko affaire bi nekkul xas Ismaïla Diallo wala saago ko affaire bi xam nga lan la li fi doon am laa leen di fàttali lu mas a am mooy ku bokkoon jamonoy Wade wala jamonoy Macky wala jamonoy Abdou Diouf ba Senghor ku mas a bokk si seen parti ba président comme ñoom député Macky Sall lañ doon wax député Wade boo demee assemblée nationale boo àndul si li état bi def wala nga critiquer le gouvernement bi di def te nga bokk si la ñuy njëkk def mooy dàq la. gis ngeen Macky Sall Abdoulaye Wade bi mu ne bi ñu ne Macky Sall moo nekkoon président assemblée nationale convoqué Karim Wade gis ngeen la si judd Macky daanaka dictateur dañoo woo Macky waa assemblée nationale ñu dàq Macky Sall si assemblée nationale ba gaa ñoom ñëpp si ay tappale lañ nekkoon. wante lii nag da leen di won rek ne leen ñu ngi si rupture président de la république bàyyee na assemblée nationale El Malick Ndiaye premier ministre di Ousmane Sonko bàyyee na assemblée nationale El Malick Ndiaye moo fay dogal. yoonu Sonko ak Diomaye nekku sa la fa xew lu fa mënti xew na responsabilité bi El Malick Ndiaye la loolu mooy rupture mais tey buñ dellu woon ginnaaw kon tey dañ naan Diomaye mu ngay dàq Guy Marius Sagna député yi nee nañ waa président na fi jëlee Guy militants yi taxaw déedéet ñun suñu parti ñun dañoo ñëw indi lu bees lu musul am moo nekk di daw nii. léegi nag si biir loolu Guy indi na ay question laaj ne lii am na assemblée nationale joxe ngeen ay xar xawma joxe ngeen ay sukkaru koor joxe ngeen ay billet Makka ak ñoom seen. tontu bi mooy nga ñëw indi ay leeral ne lii amul parce que askan bi ngeen di waxal askan bee leen fa yóbbu mais pas piccoo ak maayo am na ñu naan lii buñ deful nànk mën na yàq parti bi déedéet warul mën a yàq parti bi gis naa Abdoulaat Ndiaye la su ma juumul te mu dëkk Louga député boobu mais mu indi ay leeral yu am solo ñëw di leeral bi toujours danañ teg preuve yi parce que askan bi ngeen jàkkaarlool man wax naa ne Sénégal ñun parti pouvoir bi ñoom le président Diomaye yor ak premier ministre Ousmane Sonko ak président assemblée nationale El Malick Ndiaye nga xam ne lii moom la concerné peuple bu ñu jiite nekkul peuple bu Senghor jiite woon nekkul bi Abdoulaye Wade jiite woon nekkul bi Abdou Diouf jiite woon nekkul bi Macky Sall jiite woon beneen peuple bu yeewu lañ yor nit ñi communiquer ak ñoom di leen tegal lu leer lii nag li ko indi lépp bokk na si coowal oto yi ñu bari ñu ëpp si peuple bi ñu bëree bari même ba suñu biir parti nee nañ d'accorduñ si prix bi mais d'accord nañ ñu jënd oto ñu jëndal député yëpp oto ndax oto nécessité la pour ñu député yi mën a dem si àll bi mën a yegg si biir goxaan yi. léegi El Malick mu ne xaalis bu mu doon fay député yi xaw ma 900 000 yooyu noonu da koo arrêté woon su ma juumul 900 000 la. xaalis boobu sax dañu doon wax naan bu ñu ñëwee nañ ko wàññi parce que loolu jaaduwul affaire yooyu noonu mais daal li wóor ak li war a nekk te ma gëm ko mooy député yi moom dañoo war a am oto. léegi nag prix bi ñu leen di jëndalee oto moo nekk coow léegi loolu El Malick na fexe ba déglu li ëpp si peuple bi lu mu wax mu bañ a topp. ñu naan ko yow a na xool def analyse bu baax parce que barki démb rek la waa xaw ma Togo la xaw ma ban dëkk def contrat ak Sénégal si Sénégal di ko jaay courant population bu ñu génnee ñaxtu ne courant bii ñu ñuy jaay Sénégal waruñu jaay courant seen premier ministre dafa dellu ginnaaw si loolu. man dama gis ne El Malick bu ko moom lii nii gars yi coow lii muy am nii moom moo jiite assemblée nationale mooy président. mais ñun dañuy wax suñu xalaat rek wóolu nañ leen gëm nañ leen mais bu dara jógee coow bu jógee yow mi jiite. dafa laaj nga def nànk xool bu nekkee dafa laaj nga dellu ginnaaw si prix oto yi dem jëndiwaat beneen prix ñëw tegal ko askan bi ne leen lii ngeen bëgg lii laa def yaakaar naa moo gën forcé def loo xam ne après day indi coow. parce que ñoom Macky Sall yu mel nii dañ ko daan def ba pare ñëw coow li ne fi ñaari fan ñett mu jeex dañ daan dem jënd seen i oto ak seen i bato ñëw teg ñu ne Macky jënd na oto temps sénégalais yi coow ko mu jeex mais lii nag El Malick dafa ñëw balaa jënd mu wax. gaa yi ne ko bul jënd xaw ma ndax jënd na am jëndagul waaye bu dee jëndagul man sama xalaat mooy su ma doon moom prix bi naa si dellu ginnaaw dem wëriwaat ba Sénégalais yëpp xam ne maa ngi wër mais député yi moom dañoo war a am oto man loolu laa d'accord mais débat bi laaj ak tontu la moom laaj na nañu tontu Guy Marius Sagna laaj na wax na ay affaire na ko gaa yi tontu si xam-xam mu bañ a nekk xuloo ak daggasante parce que lii mooy démocratie nañu bàyyi ku wax rek ñu dugal la fu ñaaw parce que Guy mënutoon démb di wax ñëpp di ko rafetlu muy doon ab xeexkat tey mu ñëw laaj ñu nañ ko wala da ngay yàq déedéet nañ ko tontu rek indil ko tontu bi mu ngi fi. bu dee lim wax li ay tuuma la tuuma bi weddi tuuma bi mu ngi fi teg leen preuve ci taw bi jeex na ñu continuer parce que ñun lu bees la ñuy indi. comprendre ngeen man dama ne man su ma bokkoon si su ma nekkoon njiitu Sénégal maanaam ma jiite ko ay maye ay billet Makka ak ay xaru tabaskeek ay suukaru koor gis nga yooyu. dinaa ko dindi si état bi mais nag dinaa ko def si beneen façon beneen anam mooy maanaam teg kuréel yoo xam ne pour social la
pour ñu sonn pour ñu ko mérito bu ñooñu ci si jot nga xam ne askan bi ku yëg ne ñii jot nañ lii rek du ko kaas du si mer mais am na yoo xam ne nii daal wax dëgg fa yàlla war nañ ko xoolaat saytuwaat ko te débat yi nag loolu rek la mën xam-xam rek moo si mën a judd ak xalaat bu rafet ak xalaat bu sell mais nekkul loo xam ne dafa war a nekk piccoo ak maayoo ak xuloo jàppal bàyyil gii indi na laaj nañ tontu laaj bi comme ni ko Abdoulaye Ndiaye defee fële si télé bi tey moo ko seetaanee si benn groupe WhatsApp comprendre ngeen lii mooy nekk sama xalaat di wax ne nag la combat continuer amul dóorante xeer amul fëggante bopp lépp si defar la gis ngeen Sonko dafa toog ne mu ngay doxal la mu yor Diomaye mu ngay doxal la mu yor kon El Malick it mu ngi doxal la mu yor mooy président assemblée nationale